asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Hurrasul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di nuyu mboolem ñi nga xam ne daanañ leen lim ci nuyoo bi di leen nuyu bàyyiwuñu kenn. Léegi nag dañoo ñëw ci li ñuy wax li kulli haadisin hadis, maanaam xew-xew boo gis rek dina am waxtaan woo xam ne moom lañ cay wax. te daanaka léegi dafa mel ni ñi nga xam ne ñooy joxe xibaar ci réew mi li leen yitteel mooy li yëpp ci seen biir rek, waaye sax amatuñu yitte ci yeneen yi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew di suñuy mbokk jullit. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man lam yahtam bi umuril muslimina fa laysa minhum. képp koo xam ne kii amuloo yitte ci li jëm ci mbirum jullit ñi bokkatoo ci ñoom. kon jamono ju nekk si jullit ñi nekkee ci ay tolof-tolof wala ñu nekk ci ay nattu, jullit ñi ci des ñëpp dañ ko war a yëgandoo. yonent bi nee na masalul muminina fi tawaadudihim wa fi taraxumihim wa fi taatufihim ka masalil jasadil waahidi isa staka minhu adwun waahidun istaka lahu saa'irul jasad saa'irul jasadi bi saari wal umma. yonent bi nee na misaalam jullit ñi ci seen mbokki jullit mi ngi mel ni benn jëmm, benn cër bu ci amoo métit yi ci des yëpp dana njëg métit wa. kon li yonent bi wax mooy jullit bu nekk mbokkam jullitam ma nga xam ne moom la bokkoo, nga xam ne innamal mu'minuuna xoole yàlla wax ci alquran ñi xere koo ci ak bokk te dara du leen tàggale àddina ak alaxira mooy way gëm yi. te it islaam xoolul ci aw askan, xoolul ci xeet, xoolul ci ay frontière, waaye diine ni yàlla daje kapp àddina noonu la diine daje kapp àddina. bokkoog yàlla moom ka ca Union soviétique, ka ca Angleterre, ka ca Sénégal, ka ca Amérique ñoo ci yem. xam ngeen ne démb mooy fukki at ak juróomeel ci bi nga xamee ne Yasser Arafat posone nañ ko, te banu Israël ko posone woon, ñu yóbbu ko France faj ko mu gaañu fa, ñu indi ko suul ko. bii lañ ko doon fàttaliku fukkeeli atam ak juróom. waaye Israël ci bis boobu ñuy fàttalikoo sunu kilifa goo nga xam ne ku doon bañ la noteel, te banu Israël not seenum réew nangu ko ci doole bëgg fa dëkk, def ko ab dëkk boo xam ne xëjaluñ sa kudul ko bokk ci seenu askan rek, def ko nguurub diine nguurub askan, muy Yasser Arafat Abu Ammar, ci lañ ko reyoon. waaye Israël dafa defaat leneen loo xam ne biig la ko defati. ku ñuy wax Ahmad Jaabari mi nga xam ne ma nga nekkoon Syrie te bokkoon ci kilifay Palestine yi nga xam ne dañ doon taxaw di bañ nooteel googu ak di bañ nangu googu nga xam ne Israël nangu na ko seen suuf, biig lañu ko rey ci biir Syrie. daf ko ixtiyaal mooy dañ fa coup d'état, dañ ko rey mbetteel. ba léegi biig ci waxtu 4h 5h ci guddi ci seen heure ñoom waa Palestine ci la Israël rey ku ñëw Abul Ata, te Abul Ata moomu moo di Baha Abul Ata nga xam ne moo nekkoon qaidu Sarayal Quds. am na benn bataillon bu ñu wax Sarayal Quds boo xam ne ñi défendre mbirum Palestine lañ bokk te yor seeni gànnaay. ka leen jiite woon di Baha Abul Ata bii moom itam ci la ko israéliens yi rey. waxoon nañ nag ne danañ ko def, wax nañ ko ay yooni yoon ñoom banu Israël. reyin yi nag mooy dafa am as roppalaan sa tuuti soo xam ne si dañ koy yónni di ko naawloo, te kenn du ca nekk, nga xam ne mën naa dugg sax ci biir kër, mën naa dugg sax ci biirum néeg ngir na mu tuutee. waaye matière yañ ca def muy explosé nag, bu explosif tabax mënut a toj lépp, waaye mën naa toj genn wàll ga. moom lañu giide ba mu dugg ci mbaar ma mu nekkoon nag soxnaam toog. foofa la roppalaan googu ñu yebaloon
explosé rey ko rey jabaram blessé nañ it ay seeni doom yi nekk ca kër ga. loolu biig la ko Israël def muy rey Abul Ata Bahauddin Abul Ata ak Ahmad Jabari waaye nag taxul Palestine boole seeni loxo ne pat. ñoom itam sànni nañu lu ëpp juróom fukki missile ak nangam yoo xam ne sànni nañ ko ci biir Israël. bombardé nañ Tel Aviv dóor nañu benn missile ci maanaam aéroport international Ben Gurion. mustawtanaat yi nga xam ne nag moo dend ak li Palestine jot a dese ci Gaza yëpp moom gars yi ñu ngi ciy dóor ay missile. Israël mi ngi sànni ay jumum, Palestine itam ñu ngi sànni seen yos. waaye nag Palestine tooñul te musta tooñ sax ndax dañ ko fekk ci suufam génne ko. waaye Israël dafa waxoon ne dina def benn attentat pour mu rey Abul Ata te def na ko bii. reyaale na itam Ahmad Jabari reyaale na soxna Abu Ata blessé na ay doomam. loolu yëpp ngay gis nag day xew ba jàll maanaam li tubaab bi léegi dañoo am pexe moo xam ne lépp luy xew day xew ba jàll kenn du ko sax yëg. maanaam ñi nga xam ne ñoo ñu jox ay xibaar dañ leen di leyal ba ñu loggal nga xam ne léegi moom lañ leen di traceel lii de leen ko wax lii bu leen ko wax. waaye képp kuy jullit te yaakaar sunu boroom te Muhammad ibnu Abdullahi di sab yonent te na ñëpp tàll seeni loxo ñu ñaanal palestiniens yi ndax kat adduwaawu muqul ibada te golo gu mënta yéegi mën a bés gu daanu bu ñu téebee ba di nangu suñ suuf ci wàllu diine te sañu ñu koo faj ngir pexe tubaab bi mën naa tëj bunti suuf waaye mënut a tëj bunti asamaan te yàlla moom ittaqu da'watal mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna llaahi hijaab lu yent bi wax. te dañ ñoo tooñ ci suñu pas-pas dañ ñoo tooñ ci suñu diine buñ mënta am missile yi dal Israël jóge ci suuf siit nañu ko ñaan missile yi asamaan ndax Israël yàlla yàgg na leen a ñafale soppali na seen imaam yi ay golo lu nekk yàlla teg na leen ko ci àddina waaye taxut ñu am jom taxut ñu wëlbatiku waaye ba léegi seen dëjër liggéey ca la ñu nekk. kon képp koo xam ne ayoo bi na ci yow nga xam ne Palestine tàmbaliwaat nañ ko bombardé bii reyal nañ leen ñaari kilifa bu ñu amul doole ña ngay fayu ca la ñu man ku amul doole xeexal ji leen tamit na nga ngàmb sa kurus ñu ñaan yàlla ngir yàlla musal waa Palestine. ndax kat ba nga xam ne waa abiyanke yi dëgmal nañ Madina waa Madina dañoo bindoon leetar yónnee ko ba Serigne Touba sax fii ci Sénégal di ko ñaan ak ñaan kon nag nañ leen di ñaanal ndax ginnaaw mënuñoo egg ba fa ñoom jàppale leen ci wàllu kàttan ñu mën leen a ñaanal ci wàllu ñaan. yal na yàlla teggi seenu ay ñoom Palestine yal na yàlla alak Israël ak képp koo xam ne sa xol jàppale na leen ndax kat ba leen seen yonent ba ne bu leen rëbbi samedi te ñuy rëbbi am ñu wax ne déet yonent bi tere na ko daa am ñu wax ne bàyyi leen ñu dem lu leen ci fekk ñoo xam ba yàlla wax kunu qiradatan xaasi'iin ñene woon bu leen dem dong lañ fa bàyyi waaye dañoo soppi waale ay golo sax ñeenoon bàyyi leen ñu dem seen yoon nekku ci. kon képp koo xam ne kii yaa ngi may dégg nañu ñaanal yàlla waa Palestine mucc te ñaan yàlla banu Israël ak képp ku soxol ànd ak ñoom yàlla def leen nam defoon asaabu sabti mbaanu ko raw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.